Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma ngi nuyu wa ndam di li rafet lu toujours sen jet je sama jotaay ak yeen tay nak delu ci wat na ci waxtaan ci combat bi nga xamne mo passé mu événement bu mag ci digënté bombardier ak ki ñu wax bob balagay may roi des arènes bi nga mëna ki nekkon roi des arènes ak ki mu doon dajal tay muy bombardier kon tay nak ñu war ci waxtaan ci combat bi avant combat bi ak après combat bi ci sama gis gis bon sama gis gis ci combat avant combat bi bon combat bi balagay préparer na combat bi mais nimu ko préparer ak namu dan préparer combat yi gisuma lolu gisuma forme bi mu amone ci combat yi passé contre Tafati nak contre Yekine contre combat yeneen yi fi par Tyson yep forme bi mu indi ak tuti mu indi ndax la bi mu indi ci lamb ci bi yone gisuma ko ci mom yakar na nak xeyna dama yakar na xeyna est-ce que soit mom xébul beuré bombardier xol xamné bombardier mi amna doole waye bari wul beuré deug mako pou beuré mako pou do beuré lolu nak njumtel reuy la ci athlète parce que ki nek ci lamb ji pendant des années jitu lo ci lamb ji 10 ans ñakul am lu mu xam bu len yakane nit mëno nek ci 10 ans di yëngu ci dara di ci nek gude ba ci heure bu ne di ci gagner di perte di gagner di perte tay combat jot nga yakane ki tay mo li dafa limité ci xam xam war na ko japp rek massacrer ko dem yoonam def na ne lolu heure la bu reuy reuy ci balagay bu fekke nonu la xalaté joom na ci lolu parce que lolu tax mané nonu la xalaté moy combat bi série bu mu ci warone jël jël ko contre Yekini jël ko contre bombardier jël ko contre Tyson combat yu ak contre Tafati ni mu jël combat bu combat bi la warone gëna jël bu ko parce que ki xeyna bari bi nenañu bari wul waye télé wul parce que amna mu mën parce que bonko bo xamé guduré rek amna lo xamné mën nako ci bir bërem lolu suko employé rek dal na xaré dal moy sam ay tankam aj ay lox gad na may loxom ba xexam aw yoon bien que man lima ci sa jot ak sétan sa dess na waye bis bu ko maîtriser lamb ji dina nakare dal lol kuran bi dina nakare jere ci bopam motax combat bi man ñu simi ko ñom ñaar xol ma xol sen préparation xol sen interview xol len ñom ñaar ñep ci sen débat sen confrontation yi dajé ma xol xamna ni toujours ni ma gisé yaramu bombardé gisé mako yaramu balagay bala nak calculé ni ñu toujours rek namu melone debu barki dem non la mel dem na ba ci biir tamit ma deg ñu ne dafa febar lolu mom wax deug yalla bari wu ma ci xam xam parce que mo gisuna togu mak mom togu mak mom mu ne ma dafa febar mais deg na dafa febar bi mu beure pay deg na mu waxtu ci lamiñam tamit ne ko lima dal sulu dalon do beure fofu tam ma di len yey yeen beure nga xam dafa am lo xamne yoon dafa la may parce que lambo dafa am ka force majeure amna ci promoteur bi su demé ba am teug lamb am ka fo do majeur man na arrêter combat bi aj ko ba benen mais mbeur mi tam su demé ba fièvre tamit yëc ci yaramam ne wërul té bakkan la té dina mëna la ci dal té da nga am gannaaw sa ginnaaw yaatu no monde bi ñu lay supporter bari na bu sacrifier sa bop ndax waxi nit bu mo wéré damay su béré su mo wérul damay tok ba wér béré loolu moy yoon waye wéré dina damay béré ji parce que bëgguma yaq lamb bëgguma yaq promoteur bi combat mais bonheur combat promoteur wala gëna sa bonheur wa loko bëgg bu ngeen bokkal nday ak bay ta bu teggé combat te nga wéré di waro bëré man sulal man lool parce que yoon moko may té loolu mo yoon té bëré di té wérlo ak un massadam lu melni bobor di koku sa bakkan sa xajna ci té combat lu ne parce que jël na ci coup bo xamné bi té combat bo mëna nako yobbu fu nek mëna dox bëré ba arrêté fa fi ak li ak do bëggal loolu nako bayyi xel yalla def na bëré nañu daan nañ ko waye daan bi tamit jël la bo xamné bi tamit du jël bo xamné bi jël bo xamné bi comme ni mu daan daané lañ ko daané parce que bien que jël la parce que tam règlement bi mo né ku tek sa cuisse derrière ni sa cuisse avant bi fini waxuma fess bi téwul mais cuisse boru cuisse bi mo téggu koku tamit jël la parce que CNG ñu ané lolu ku ko def di légui jël la moy quatre appui ko defati jël la ci formation réforme yu bess yi la réforme yu bess yi ñu indi ku ko def tamit lolu jël la ñom sen règlement lolu jël la kon daanu na mais bi ñu daanu tamit ni mu def tamit loolu mooy affaire sportive jóg félicité ko jox loxo daalem xamane xamne c'est pas la fin du monde mën na gën a ñaaw nag ñu door ko mu kawo wala mu jaaxat wala mu daanu jël bu ñaaw boo xam ne bi ëllëg si biir dañ koy xool sax waaye yooyu amu ci nag wax dëgg yàlla daan nañ ko daanu réglement ko daan mën di ko félicité ci sportif yi gi mu wane ba pare tamit jóg ak waat ref maanaam félicité adversaire am dem yoonam dem bombardé nak légui kuron bi né ñaar wa des arènes ñu don xëccio légui wa des arènes gi ñëw na ci bombardé bombardé ñu ñaan wax na dina yag ci mom ak du yag ci mom koku yalla xam parce que xalé la bo xamné bi momit
mat na mbeur tay bi baxna li ci dess jang rek la xol li mu manki mu jëm ko liggey baña def bopam ne wala bour may bour lamb ji legui damay tok di lek di nan di teud ko ma jox ma do samay kor fañ dedet ay boye ni ci souf yo xamne buñu feulé ci sen kanam ah lamb ji day tox rek parce que nako manga de yara won deng parce que bimu dajé mo fadam ñaari dama sa don lañu won rek dañ ñaar ñi ko ci dal de yawar ub lamb ji la la fi indi affaireu affaireu wa di sare mais roi des arènes bo xamne bi da nga dan ñi ñi dan la yow ñi ci ëpp yëp dañ la dan nga tey xeer dan ben mu rené roi des arènes loolu ñu wara sétat la parce que changer bu fekké ligéne té war nañu xolaat loolu roi des arènes nan nga koy doon parce que bu mo nan nga koy doon parce que tey ku bi tek da nga door ñëp waye bu ñu door éliminatoire direct bu ñu door da nga ñak mais nga dan ñi ñi dan la ba paré xeer nga roi des arènes ki nga dox roi des arènes ci kanam nan ngay do roi des arènes té ci ñu bari mo la dan ki dan na la ñaar yoon ki dan na la ñett yoon ki dan na la ben yoon ki danoko légi ñu bël lool tamit lu ñuy xolaat la dal lu ñuy xolaat comme dañu règlement lo loi bu ñu bël indi ci biir dañu ko xolaat muy dana ko téy duko téy nak moy limay wax jang bi na ci gor gor rek xol li nga xamne manki nako mu liggéey ko suko liggéey bu taxawé té parce que dina leen boba de sa yu xamé ni muy xéxé xam nu muy sammi ay tankam nakaré dal lool rek doyna arma xam nu muy xéxé rek xam nu am nu sammi ay tankam rek lool rek nakaré dal parce que doole ji bari na tuwar kala e jot na ndam li yalla nako yalla def muy sansam e ballagay tamit mu delu ci wat nak defal wat parce que ci combat bi defatam bi wonna ci jang lu bari waaw parce que ni mu baye ginaaw dafet jotu ku nek dug ci ko ku ñew gis ko ku ñew mu yaatal ñepp dal def ñepp ben la lolu jikko bu bax la parce que ñaan jotu baxul ci nit waye tamit ñaan mbat lamb day tollu fo xamni day fiir ba di nga gis non non bu la jige sax tafu ci sa bir da fek vrai non la lolu lepp xeyna bu joge ci affaire bi dafa man yoy yakaron naane bon ku melni ballagay jaar ci lamb ku melni papam don ancien champion du champion luñuy wax ci lamb mom papam def na don nako ku participer championnat champion du monde nga participer 3 fois koku rek doyna carrière wa physique compétition olympique yi def nako 4 fois lolu rek doyna carrière lolu na warul baye domam amna yenn yo xamne yi waru setan domam diko def amna yo xamne moko ci war rectifier defal ko tek parce que boy bi buñ ko defere boy bu nak neex defal la parce que man na beure ñi mel na daanal la e ko daan tamit bo defal la bu wara ñew rek ñew na alhamdullilah may félicité ñom ñaar ñep di leen ñaaral kenn ki daal e yalla doon jégg layam rek ki daanu tamit mu xamne c'est pas la fin du monde parce que victoire bu reuy bu ne amna ko fi kon na defal waat rek ñew ñu dalal parce que revanche gi ci kanam dana ko teyek du ko dina yag ci mom du yag ci mom la lay wax mom kok mom yalla mo xam quoi mais nak amna boy yo xamne yi de suñu defal wol pour ñu daan ko day jafet parce que doole ji da bari bu bari xex rek ku mu ci door bu soob yalla di nga xol fi gëteud bu re nak du xex rek comme ni mako daan waxe bu re du xex rek bu re door lañu wax kon nak lool dal moy sama gis gis ci combat bi ak avant combat bi ak après combat bi may taggu andam li point sen yeen ñaanal bi kenn jamm ak salam